secrétaire général grand parti Malick Gackou démb dal na ci kaw Macky Sall ndax jàpp ne ni tome 1 bi nga xam ne moom la publier tuddee ko conviction républicaine dafa jàpp ni rek njiitu réew mi amul bilan. gëm-gëmam yooyu buñ ko saytoo dañuy wax Macky Sall ne ko ay gëm-gëmam soxlaatuñ ko dégg ci réew mi ndaxte Sénégal gëm-gëmu président Macky Sall xam nañu mooy lan. ndaxte gëm-gëmu président Macky Sall mooy bilan bu la yàlla defee Sénégal yi dénkal am réew nga yor ko presque 7 ans ba nga toog ñu war a jëm ci élection nga ne da ngay wax sénégalais yi say gëm-gëm dama yaakaar ne da nga bëgg a nax sénégalais yi. ginnaaw ba njiitu réew mi yëkkatee ay kàddu jëmale ci tirailleurs yi les Malick Gackou mi ngi koy woo mu jéggalu askanu Afrique rawatina bu Sénégal. dañu war a respecter tirailleurs yi. waxuma sax tirailleurs sénégalais mais tous les tirailleurs ndaxte sénégalais africain la africain sénégalais la ci sénégalais bu nekk di nga fekk tuuti ci Afrique ci moom ci africain bu nekk di nga fekk tuuti sénégalais ci moom. Sénégal ba muy baax bu ñu waxee rek ñu ne ah c'est le Sénégal ndaxte Sénégal terre de démocratie la woon terre de liberté terre d'exemplarité loolu la Sénégal mosoo wane. waaye xam nga ne li président Macky Sall wax jaaduwul rafetul loolu moo tax may wax président Macky Sall ne ko fii ñu toll nii mënul def leneen du dul baalu ak Afrique mënul def leneen du dul jégalu à la mémoire des tirailleurs. moom mi la sax mi ngi xamle ni bis bu ñu ko falee dina fi jëlee lii di caisse noire waaye tamit fonds politique yi nga xam ne jëfandikoo wuñ ko lu dul pasar pasare alalu askan wi.